dafa am ñetti mbooloo yu seet si Cheikh. xam nga ñetti mbooloo ñaata la? juróom-ñeenti nit yu jóge ci ñetti quartier. ndax nitu xaqiiqa yi ñetti nitay seen mbooloo. bu ko defee ñetti mbooloo ñëw seet si Cheikh mu ni ñaata la ñu ni ko juróom-ñeent lañu. ñu ngi jóge ci ñetti quartier. mu ni nañu agsi. ñu agsi ni ko dañu jàq lool. ñu bëgg ñëw ci yow ndax nu tëbbu ci leeru yonent bi ci sa kanam. ndax nun daal ñii ñun juróom-ñeenti ñii nun bopp ak li nu gis ci dëkk bi ni mu bone nun nu des ala siraat al mustaqim. Cheikh ni leen al istiqaama ñu ni ko ay naam. mu ni fi hada al waqt ñu ni ko ay naam. mu ni xayru mumkin xayru mumkin. seetal loolu te waxtu ne yaa ngi naan ihdina siraat al mustaqim. Cheikh ni mënatul nekk. waaw ndax diine ji déjà glissé na jëm ci folklore. histoire sainte glissé na jëm ci caricature. kon li ngeen bëgg mënul nekk. nanu seet beneen formule. loolu kañ moo ko sañ ci kaw suuf. parce que daf ko gis. daf ko gis ñun sunu diine yépp léegi diine folklore la. maa la ko wax. te seetal ba ko Cheikh tawatee ni mu yàggi. kon nag xanaa rawatina léegi. rawatina léegi amoon naa sama maam bu jógee tuubeen la ma nga jógee ci Siin ñëw Tiwaawan tabarkalla yàlla xam na ko maam Basi wallaay ndeysaan bu dee julli dafay fecci koppar yi ci kileem bi mu def ci séram di ko xool mbaa jëluñu ko te mu ngi ci julli gi ma ni ko maam kuy julli doo seet sa xaalis mu ne lu ma ci xam damay bañ ñu jël ko. waaye benn bés muy jooy rek ma ne ko waaw looy jooy mu ni dañ ni bu ma dee ba ñu suul ma du ma reer. ma ne ko looy doyati reer. ma ne ko ku dee ba ñu suul la kay doo soxla reer mu di ko jooy. wallaay ndeysaan ma ni lii de séeréer rek ko sañ.